ko ba nga ñëw toog di laajte ñun ana ñu te defal ngeen ñu décharge. loolu nag man daf ma jaaxal jàpp naa ne ci liñ war a seetantal ko ci la bokk, rawatina ñi nga xam ne ñuy séq coalition yi. kon nañuy bàyyante xel ci li ñuy def di ci communiquer en masse. waaye ànd sàmm jikko yi nii la ko daan defee te noonu la koy defee parce que du kuréel guy politique. waxuñu kuy politique du ci bokk nag, kuréel gi ci boppam moo dul politique. kenn mësul dégg ànd sàmm jikko yi ne voté leen parti sàngam wala voté leen coalition tel. terewul mën ngaa bokk ci sàmm jikko yi dem politique yi, kenn du la ko tere. ànd sàmm jikko yi amul sañ-sañu tere politique, waaye sañ naa wax ni kuréel gi kenn du ko politiquer. misaal bi ma la ciy jox buñ ne ànd sàmm jikko yi du kuréelu tariixa, ñu ne ànd sàmm jikko yi du kuréelu tariixa. gàmmu jot nga séen ñu ca gàmmu ga, màggal jot nga séen ñu ca màggal ga, nga ne kuréel gi kuréelu tariixa la. déedéet, ñu bokk ci ay tariixa ñoo bokk ci kuréel gi. bu seen heure dundal la ñu gëm ca tariixa bu jotee dañuy dem dundali ko, ni ko ki bokk ci mouvement islamique bi di defee la mu war a dundal ci kuréelam bu jotee mu dem defi ko, te kuréel gi mënu ko tere. noonu la amee ku ci mën a nekk donte bokk nga ci parti bu la neex, bu sa parti wootee jugal nga dem nga politique yi, mais kuréel gi du dem. xanaa loolu koy neex na dégg, mais buñ lay attaqué dana diw ci la bokk léegi mu ngay politique, diw ca la bokk léegi mu ngay politique, et après diw ngi bokk ci kuréel gi di bokk feneen fu ko neex. amul benn kuréel ci àddina bu am sañ-sañu ne ku xas bokk ci man doo bokk ci tariixa, doo nangam loolu kenn sañu ko. mais sañ nga ne kuréel gi kenn du ko politiquer. loolu mooy ànd sàmm jikko yi. responsabilité bi mu am nag xam ko lool, ndax dafa gàddu nag ay baat yu kawe nag. ànd sàmm jikko yi li mu dajale fii ci réew mi néew na kuréel bu ko fi dajalee. xalif généraux yi jël seen baat jox la, def signature bind wane ne lii ngeen di xeex ñun ànd nañ ci, te loi bi ngeen di sàkku d'accord nañ ci. loolu barewul kuréel yu ko am. loolu nag di nga ko am di nangu ku jóg rek ne la waxal nga wax. balaa ngaa wax da ngay natt li ngay wax ak fa nga koy waxee, parce que kuréel goo xam ne wutoo poste, wutoo palte, wutoo payoor, yow élection lan la dépassé? élection du la déranger. ki bëgg a falu nag moom day tegaate pression. léegi-léegi ñu ne ñu xadar ji ngeen amoon moom dañu gisatul ci yéen, moo tax da ngeen daan ami xadar, conférence de presse, marche fii, rassemblement sax laay wax. waaw mais xadar yi ñëpp xam nañ ko, li ñu war a def yëpp def nañ ko ba mu yegg assemblée. gis nañu menace góor jigéen ci àdduna bi yëpp di law ba yegg si fii, ñëpp gisandoo ko. ñu gis ne menace la, ñu def ay proposition de loi, parlement bi fi nekkoon ne lii du fi jàll. loolu jarul tiit. télé buñ toog ne lii du fi jàll, seen loi bi topp leen fële du jàll, ñu defe ne ay wax la rek, ñu yóbbu ko assemblée ñu rejeté ko. looloo jur ñun ñu wàcc ci mbedd mi. Oustaz Makhtar wax na ko léegi, bi ñuy njëkk bind président ak ministre de l'intérieur ay vers 2016 di dénoncer li ñuy dénoncer woowuñu presse bi, parce que boobu foofu la yemoon. waaye bi ñu demee ba xam ne mbiru góor jigéen dañuy toog ci télé bi ne kenn du ko fi defee, maanaam loi bi kenn du ko fi jàllale ci assemblée bi, te loi bi day tere góor jigéen, ñu ne ñu jaru ñu yóbbu ko assemblée ñu rejeté ko. sëñ bi loolu jarul génn di marché ka defi conférence de presse. looloo ko waral. seeni wujj ci politique neñu ñun bu nu ñëwee danañ ko def. yàlla def na ñoom ñëw nañu, waaye parlement mooy def loolu ay député ñoo koy voté. député yooyu ñëwaguñu, léegi dañuy génnaat ci mbedd mi di yuux naan ana li ngeen ñu diggoon, comme ni ngeen ñu koy waxee, wax leen ñi ko diggee woon, fàttali leen ko. lu tax ñu leen koy fàttali? xam nañ seen responsabilité. biñ koy wax kenn santu leen ko, kenn digalu leen ko. ñoom ñoo natt ba gis ne lii réew mi ñoo ko soxla, ñu jël engagement ne danañ ko def, te heure biñ ko war a def jotugul, du ñu toog déglu leen ba heure ba jot. la ñu génne woon ci mbedd mi mooy dañoo tas sunu yaakaar, parce que dañ nañu lii ngeen di xeex kenn du ko fi defee. di ñu saaga, di ñu xas ci plateau yi, loi boo dugal ñu sànni ko. ñii deful ñu loolu, ñii dañ nañu bu ñëwee dañ koy def. léegi duñ leen déglu ba xam. joxe naa ci benn misaal démb,
yaa ngi tukki yaa ngi ca garage ba yor sa yóbbante bopp yaa ngi am sa yóbbante bu jëm dëkk sàngam nga dem garage ba di ko joxe chauffeur boo ko jox mu bañ am ci ku ne la man de maa ngi yeb feesalaguma mais bu ma feesalee naa la ko yóbbul nga toog di ko xaar muy yeb waaye 5 minutes yoo toog ne ko yow yaa ne woon da nga may yóbbul yóbbante bi de foo ci toll gis nga bu yàggee mënul saa demal seeti koo jox sa yóbbante bi du maa la ko dig déglu ma léegi ñu déglu ñu lu tax ngeen di déglu ànd ak ñun déglu gi déglu wuñ na tekk liñ war a def ñu ngi koy def te bu porte parole bi di lire mémorandum bi da ngeen yëg jéego yi nu def ci diggante bi yépp bi président faloo fàttalil nañ ko parce que foofu la dayo xeex bi toll fàttalil ko mooy lan kilifa la am na lu ñu digee ñu bind ci lettre tënk delloo leen ko ne leen lii mi ngi fi ba léegi noonu lañ ko joxee premier ministre Ousmane Sonko jox nañ ko 2 fois dinañ ci ñëw léegi jox nañ ko président 2 fois dinañ fi ñëw léegi jox nañ ko im dafa ne boo yoree message buy defar mu ne ki mu arrangé wul day fexe message bi du jàll da lay tëj ci foo ko bëgg a waxee te loolu xam nañ ci dara am nay jamono am na ñu ma dégg ñuy wax léegi fu ñu masaan ubbi conférence de presse ba nu yor du ñëw dañuy lànk ne duñ ñëw buñ leen woowee duñ ñëw duñu jàllale suñu élément lenn lu bokk ci sàmm jikko yi duñ ci wax parce que bëgguñu woon message bi dem musu leen a intéressé léegi tey message bi jàll na ñu jàpp ne nit ñi jàllale nañ loolu mu ne nañ yàq nit ki ci boppam léegi day bàyyi message bi yow lay viser yow ndax boo amatul crédit rek message bi dootu am benn crédibilité mu wan leen ni ñi koy xeex ay naafeq lañ gëmuñu dara seen poosa leen tax a jóg pour que bu message bi jógatee nga bàyyi message bi mu daanu parce que ñi koy xeex amuñu crédibilité ñun ëpp nañu loolu bokk ñoo ñoom ci loolu lii ñuy def ñun utuñ ci palte utuñ ci place utuñ ci payoor utuñ ci dara yàllaa tax ñu di ko def ngir yëg ne menace bu rëy a ngi nii di ñëw ci àddina bi fépp ba pare ñu gàll ci ay milliards ak i doole di ko pousser askan wi pour ñu def ko mais ñu taxaw ne duñ ko def yaakaar ji nu am na kenn mënuñu koo xañ yaakaar ji mooy am nañu yaakaar bu wér ne parlement bii di ñëw moom kenn mënul werante ne loi bi daa war a jàll parce que léegi même ñi bañoon sax nee nañ daa war a jàll kon kay léegi c'est fini jeex na jeex su ko defee yooyu yëpp nag bokkoon na ci yi nga xam ne jàppoon nañ ne ñun duñu nangu ku ñu yóbbaale ci affaire politique duñu ay opposant parce que am na ñoo xam ne liñ naan la waxal dañu naan dañuy xaar ngeen dal ci kaw état bi dugg ci kawam ñun loolu mosuñ ko nangu ensemble ji koy rassemblement yu mag yi mu daan def fii chef de l'opposition da daan ñëw Ousmane Sonko da daan ñëw mais bu ñëwee duñ ko jox kàddu da daan ñëw toog ci kaw parce que moo ñëwal boppam gis na ko waaw ñun buñ bëggoon a xeex dong ak gain politique mais bu ñëwee da naan kaay leen ñu profité ci kàddu mu jàllaleen ñu message segam loolu la ñu bañoon démb lu tax tey ñu bugg ko nangu ñu jàpp ne dañ war féeteeg ñenn ci opposition bi pour wane ne li ngeen waxoon defagu leen ko ñu ngi leen di xaar pour ñu def ko du ma wax ñun ñoo leen di xaar de askan wi yépp ay xaar ñii di ñëw insha allahu taala que loi bi daa war a jàll su ko defee leneen li ci des nag damay bàyyi vice coordinateur di porte parole kuréel gi Sëñ Adama Mboup mu leeral li ci des nag xëy na bu dee am na ay question réponse bu ñu paree ñu door koo jàllale Sëñ Adama a ñu wecc place bismillah Adama jël